gannaaw bu nu sante borom bi seede kenn ki mu doon kenn seede ne Muhammad jaamam la ndawam loo xam ne da ko yónni ci mbindeef yi yàlla na julleem ak sëlmalam tabbi ci moom ak ñoñam di saxaabaam ak liggéeykatam bu tedd bi di xaadima rasul képp ku roy sunnaam bu bés penc mbokki jullit yi tey dañoo jël suñu xutba rek jëme ko ci ñu dollee muñ. ñu bari daa mel ni dañuy ñàkk muñ te yàlla daa wax ci muñ ci alquran lu baree bari xëju fi waaye ku ne dana dégg ne yàlla wax na ne maa ngi ànd ak way muñ ñi inna allaha maa sabirin ba tax na jamono la joo xam ne muñ day war tëju ci néeg yi day war ngir yàqute gi bari yàlla waxoon na yonent bi ne leen waxal ñi gëm ne leen nañu muñ te taqoo muñ te doon benn yaa ayyuha alladina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu te payuk muñ mooy bu ëllëgee yàlla du la xisaab li la yàlla teg moo tax muñ baax pay gi bu ëllëgee bu ñuy xisaab nit ñi yow yàlla lay wax demal yow dóor suñu xisaab ndax yàlla ko waxal boppam innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi gayri xisaab li may fayee ñi daan muñ bu ëllëgee mooy du ma leen xisaab du ma leen seet ci dara bu ñëwee ci buntu bi nga xam ne li leen a war a kare di leen seet di leen visiter ñu ne jàll leen li gën ci muñ nag mooy nga gën muñ ci topp yàlla dafa neexul moo tax gaa yi yàlla yi dañ daan muñ ci topp yàlla muñit ci bañ a jegeñ mooy yàlla ndax mooy yàlla dafa yomb lool te neex nga muñ ba bañ cee tàbbi loola dalit nga nëbbu ko ba mel ni kenn muñoo am na doomu aadama yoo xam ne dañuy nekk ci coono jafe-jafe yu metti waaye mën nañoo taseeg yow nañ daan nuyoo yow la ñuy waxe lañ daan waxe yow la ñuy waxe te doo ko xam ci ñoom waaye sama maas gi am nañ ñoo xam ne bu ñu kiyee rek nga daal di ko xam ci ñoom daal di xam ne kii muñam amul solo mënta muñ day gaaw a fees day mel ni kaasam boo xam ne dafay gaaw a fees muñit ci bànneex yi dañ ko war a muñ ci xalaat yu bon yi muñ ci xéewal bu la yàlla joxee xéewal jox la jàmm bari na ñoo xam ne bu ñu leen joxee xéewal rek ñu yàq wala ñu dugal ci loo xam ne bokku ci te loolu lépp daa bokk ci yi nga war a muñ moo tax Sëriñ Tuubaa ñi mi wax ne nee na doo gis senn cam soo xam ne day muñ ci aafiya ci jàmm yàlla defal ko lépp defal ko alal defal ko lépp lam mën a am na doole am na kàttan am na lépp mu ne lànk ne duma mooy yàlla di jaamu yàlla muñ ci aafiya ne koo gis mu koy def rek ku gëm yàlla ku gëm bés bi ñëw la mu yowmal qiyaama daa di ne bu ñuy tagg nag ba mu waxee xeeti muñ yooyu yëpp ndax dafa bari mënuñ ko fi indi ba muy tagg daf ne waaja dëgg day mooy kii muñ ci aafiya ak ni am mooy bu ko yàlla defalee jàmm defal koy xéewal mu muñ ba lam ca war a def mu di ko ca def lam ca war a def du ko ci def loolu nag bariwul ci ngeen ko ñaare bu baree rek bu alal ji baree sa loxo rek nga daal di am looy def te mbokki jullit yi problème yi dafa bari masaakil yi dafa bari lool ci àdduna bi rawatina ci jamono ji bu ngeen ko xoolee bari na ba xam ne dangay gis ñoo xam ne ay gone yoo xam ne dañuy daal di bëgg a génn ni ñuy génne du war jaral na leen ñu ne seen bakkan jaral na leen nga gis ñeneen ñoo xam ne jaral na leen def loo xam ne bu ëllëgee danga koy réccu bari na ci xew-xew yu bari ñu di ko wax ci gone yi wala ñu ne nit ki dem na soppiliku na nangam lu tax mu soppiliku nangam ànd naa ki xarit yoo xam ne dugal nañ ko ci nangam mu waroon doon ku baax waaye alal jooju ñu koy yax tax na mu doon loo xam ne baaxatul comme yi ñuy wax ci xeeti ñi doon góor ak jigéen ak yu demee noonu nga xam ne loolu lépp la cay dugal mooy bañ a jàng sa diini bañ a muñ danoonu yàlla xiir ci muñ moo tax Cheikhul Xadim mi ngi wax nañu njariñal muñ nee na muñ njariñam lu bari la nee na bokk na ci boo ko defee da nga muñkat day mucc foo ko fekk day mucc muñkat foo ko fekk yàlla day faj aajoom ca mujj fii ak fan jëm nag muñkat lu mu bëgg suñu borom da ko koy defal muñkat su ko ay noonam songee yàlla dana ko musal ca noon yooyu muñkat yàlla dana ko yëkkati jiital ko ku mu neex ak ku mu bañ ku
ku mu naqari muñkat yàlla dana ko teral sëriñ bi moo wax loolu lépp ko jëfi muñkat nee na day am bëggeelul yàlla te dana am yool boo xam ne du dagg te kenn du ko xisaab muñkat nee na lépp koy bëggal day am mbégte am yërmande dana am texe ci àdduna ji ci yowmal xiyaame mu mucc yal na yàlla boole ca muñkat ya allahumma ij'alna min as-sabirin yal na ko yàlla def moo tax sëriñ bi di way ne ku yàlla bëggal aw yiw de léeg-léeg mu nattu la te yàlla teg nit itam nattu yi day tegu nit ki dem ba yàgg mu ne man di teemaa dee nattu bi daal moom metti na lool ñoo xam ne dañuy dem ba dañuy bëgg a dee wala sax seeni bokk daal ne moom day xanaa dee moo gën ci moom déedéet noonu dafa am lu yàlla di def ci moom rek waaye suy jeex muy jeex koy dindi nga xam ne am na ci ñoo xam tam problème yi ñu am da leen dem ba fàtteloo leen yàlla léegi li ñuy jàmbat lépp nit ñi leen koy jàmbat te mënuñu ci dara seddu leen ma leen wax ci rajo yi bi nga ko déggee defalu nu nangam yow ki nga koy wax mënu koo faj mënut a fajal mënut a defal boppam njariñ mënut a lor boppam moo tax ñu baax ñi ñoom daawuñu jàmbat dara ñun li ñuy jàmbat ndax man mooy yoowam matin ma ne yooyu dafa bari nangam am na ci ñoo xam ne ci mag ñi nga xam ne ñoo jamonoon teeg sëriñ bi wala ñi topp ci yarub sëñ bi lenn lañ dul jàmbat bu ñu doxoon sax ba dégg jam leen dañuy sëgg rek si ko ndànk waaye duñ wax dara boole ko tudd lépp lu ñu seen làmmiñ yuy génne tudd yàlla lay doon am ci ñoo xam ne de lu leen doon gaañ fii sax te ñun àgguñu ci loolu wax dëgg yàlla xanaa dañ koo mënul lu leen doon gaañ buñ xamee ne mi ngi leen di gaañ mën nañ koo yëkkate waat tegaat ko ca seenub loxo ba mu naan la muy naan ba noppi delluwaat leneen àggale ci yàlla day lu rëy la de gaa yooyu leneen àggale ci yàlla lu rëy la de faw nu góorgóorlu bu nu bëggee àgg ci suñu borom faw dañuy góorgóorlu waaw moo tax sëriñ baa ngi wax ci téere di wax ne balaa day du bàyyi ci jaam dara ci bakkaar lu da koy raxas ba mu set wecc laa yatrukul balaa abdan zamana xata yaxutu an kulle ma jana sëriñ bi dellu wax ne képp koo xam ne da ngaa ne ci àdduna rek jàmm rek xéewal rek foo yëngu xéewal yi di tegg sa loxo doo am nattu doo am dara lu la dal nee na su ëllëgee bàyyi nga taseeg yowmal xiyaam ñi yàlla daan teg ay nattu ak i coono nee na da ngay looy bëgg da nga naan su ma yëgoon ci àdduna yàlla teg ma sama yaram lépp ay nattu ba may faatu sëriñ bee ko waxal boppam yow bi nga xam ne da ngaa nekk ci jàmm am na ci fu muy wax ne mag ñu baax buñ daan toog ñeent fukki fan te gisuñu yàlla nattu leen ci seen alal ci seen njaboot dañuy jàq dañuy tiit danaan man de am na lu ma def yàlla ñun léegi buñ ñu nattoo dañuy wax ne loolu la ñuy wax ñun buñ ñu ko tegee dañ naan yàlla lu ma def yàlla tiit yooyu yëpp war nañ ci dellu si moo tax Aïcha radiallahu anha mi ngi wax ne damaa laaj yonent bi sax ci taaoon mooy li fi amoon muy corona ji fi amoon xeetu mbas yooyu rek am day ñëw faagagal ñu baree bari corona moom rey na fi ñu baree bari te yàlla tax mu la tax mu wàcce ko moo ko xam am na ci ñoo xam ne defe na ne woon fañ nekk tata yoo xam ne dara du leen fekk seen lépp mat na bu dee ay milliards denc nañ ko bu dee leneen mën nañ ko waaye fa ñu nekk leen corona boobu fekk taaoon bi jël leen bi mu ko laajee yonent bi la ko ne dane ko mbugal la mu yàlla di wàccee ci ku ko neex waaye nag yërmande la ci jullit ñi mooy saa bu dalee ab jullit ba mu fàttu moom yërmande la ci moom ndax mooy ak texeem waaw kon yàlla nu yàlla defal ñu xam ñun lan lañu doon dëgg-dëgg ay jullit waaw moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne képp koo xam ne fa laysa min abdin yaqaw fi taawun amul benn jaam boo xam ne bi mbas dafa am nga toog ci sam réew muñ te xam ne gëm nag ne lépp lu la dal yàlla la ko teg dégg nga lu dul boo ca faatoo nee na da nga am yoolub shahid mooy ki yoroon ngànnaayam dem Badar di xare ba faatu
kon xanaa ngëm gi li ma leen doon wax ci li ëpp solo ci li mooy ngëm gi yàlla yàlla nu yàlla defal ngëm. Anas dañoo jëlee ci moom wax ne yonent dégg naa yonent ci mu wax ne su yàlla nattoo nit ñaari bëtam habibatayhi la wax lim jublu ay ñaari soppeem te bët ñaari soppee nit ki la xoolal rek am na ñoo xam ne yàlla da leen nattu dañ juddoo ba léegi mësuñoo gis xoolee gis gi ni muy neexe wala yi ngay yor di xool tàbbali xoolal yeneen ak yeneen fu la neex war sa oto daw am na yoo xam ne mënuñu ko moo tax mu ne yàlla bu nattoo nit ki ñaari bëtam yooyee mu muñ yàlla ne la ma ko koy wecceel mooy bu ñëwee yow man xëy dama naan ko àjjanaa ngi nii rek dugal mu muñ xam dafa muñ rek xam ne yàllaa ko ko teg yàllaa ko ko teg mu muñ ko kon ñi nga xam ne yàlla da leen nattoo seeni bët bu ñuy jàmbat dara nañu def nañu war a def rek bu ñu jàmbat ñoom it te xam ne li yàlla dencal moo gën waaw te adduna ji dafa fees ak i nëx-nëx kenn mënu cee mucc ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënu cee mucc tooñ yeeg yi dal sa kaw ak yeneen ndax xareb Xunayna bi mu jotee yonent bi dafa am ñoo xam ne da leen a jox bu bari xool leen yonent bi ni maandoo am ñoo xam ne da leen a jox lu baree bari ca lam doon séddale ku ñuy wax Aqra ibnul Xaabis da ko jox téeméeri giléem ne ko demal jël téeméeri giléem ku ñuy wax Uyayna ibn His mu ne ko jël téeméeri giléem ak nit ñu bari ci ashraafu Makka yi ñi nga xam ne ay sangi Makka lañu mu jox leen lu baree bari am benn waay bu ca ne tonnet daal ne séddale bii daal yàlla taxul maanduwul xoola ko toll ni yonent bi nga di ko tàbbal jooju baat boobu baat nga di ko tàbbal bii séddale de maanduwul te bii séddale de xanaa jubluwuñ ci jëmmi yàlla daa defee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom dana jox kenn ngir neexal ko du jox kenn ngir neexal waaye lu mu def rek yàlla koo def loo nee na ma daal di dem wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko diw de nee na li nga def nangam ne nee na ba mu ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndeysaan daawul mer waaye kanam gi dafa mer ba mu xonk cëy soppi ko waaye lan la ci teg du ko def dara de xam na ko du ko def de daf ne waaw su fekkee ne yàlla ak yonent maanduwul kan may maandu loolu la ci daal di teg rek iza lam yaadilillaha wa rasula nee na ko fa man yaadil mu ne kan mooy maandu kon bu fekkee ne yàlla ak yonent maanduwul ndax moom lu mu def yàlla ko di sant daa di wax ne lan la ci teg yal na yàlla yërëm yal na yàlla yërëm Muusa yonent yàlla Muusa mu ne yonent yàlla Muusa daa nañ ko lor lu ëpp lii mu di ko muñ moom ndekete lu ñu ko teg rek day xool yonent yi ko jiitu kan moo ci dàqoon a muñ mu ne yonent yàlla Muusa daa nañ ko lor bani Israil daa nañ ko lor lu ëpp lii muy muñ te ku xool bani Israil léegi li muy def ci adduna bi nga xam ne ñii ñu mën a lore lañ kooku yonent bu taseeg ñoom yonent yàlla Muusa dem nañ ba jiiñ ko njaalu lu ne jiiñ nañ ko waaye da daan muñ rek alayhi salaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax loolu kon nag xool leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko waa ji wax ak lañ daan lole yeneen yonent yi kon jamono bi dafa laaj muñ bañ a geesu kuy geesu rek doo dem kilifa yi ñu ngi leen di teg ay baat ñu ngi teg ñeneen ay baat waaye pour di xët-xëti di ko fayu wala nga di ko wax matu ko ñu ko bàyyi yonent bi moo gën ñu ne te daawul fayu loolu daana ko dégg ba mu ko déggee mënoon na ne waaye jàpp leen ku ñëw pantaral ma ko fii léegi waaye lan la daal di wax ay waaye bu yàlla ak yonent bi maanuwul kuy maandu sallallahu alayhi wa sallam ba ci li la yàlla di teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax day def bu ci kenn bëgg faatu bu balaa metti bu coono metti bu jamono metti ba nga ne yàlla damaa waroon a faatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo tere de laa yatamannayanna ahadukum al mawtu li durrin asaaba lor ju la dal bu mu tax nga ne naa faatu wa in kaana laa budda faa'il su fekkee ne dem na ba mënutoo ñàkk def loolu na nga wax ne allahumma ahyini ma kaanatil hayaatu xayran li na nga tàllal say loxo ñaan yàlla ne ko yàlla day maa ngi lay ñaan nga dundal ma bu fekkee dund gën ci man maa ngi lay ñaan nga faat ma itam bu fekkee faat gën ci man kon noonu la ab jullit di dox yal na yàlla xiir ci ñuy jàngaat suñu diine di jàngaat mag ñi nan lañ daan dunde te yàlla mag ñooñu dañu daan def lu ñu ñaan yàlla rek yàlla nangu
li tax yàlla di ko nangu nag fañ toll yàllaa tax waaye léegi foo ñaanee yàlla nangu ko xamal seetal fa nga toll yàlla ba xam wala ki ngay ñaanal moom fan la toll yàlla ndax bari na kuy ñaanlu te doo ko xool ba xam jikkoom danga koy ñaanal rek waaw bu ko defee yàlla may accepté moom du ko nangu da koy rejeté yal na yàlla defal dégg ak topp yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'il muslimina amin